faa'ilum mafaalatun man da xam malaa bëgg a way romb naa falamb jabis dégg ñuy tëbal ak a way seeni mbër yu ndaw ñanganaa mbër mu ndaw alaw lenga waay man ma dal di way sunu mbër seen waxin wala bëgg a roy ahmadul yadaali yu kat pas-pasam balaa amee tey déglu leen ma bàkk fi mbër mu yàlla fal du ko jay ahmadul yadaali yu kat pas-pasam balaa amee tey déglu leen ma bàkk fi mbër mu yàlla fal du ko jay donnu Bamba doy na di mbër toogelal ba weesu ne cey xadd warista martabatan yaa xalifatu bu nu Qusay mbër mu doon tëbantu na dal Mustapha di mbër mi nu doy dellu leen calag wawaay tuubi leen te jéggulu tey mbër gu baati noo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko bu dem na taaw bi dar na ko tey ci turu Serigne Moustapha Mbacke mii di jëwriñu Cheikh Mamadou Lamine Bara mu ànd ak njaboot gi yëpp nee na li ëpp tey ci buntu kër Serigne Bara ki ko jiite mi ngi ci njaboot gi nee na di ko tàmbalee ci sëñ Abdoul Karim mii nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdoul Aziz Bara ak Serigne Moudou Ablaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Bassirou Khoudia Dieng ak Serigne Moudou Bara mii nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Ahad Bara ak Serigne Cheikh Bara Karim mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdoul Karim mu Cheikh Mamadou Lamine Bara imaami guy mbind ak Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Moussaïn mii xalifab sëñ Moussaïn nee na Serigne Moudou Bara Mbacke xalifab Serigne Abdoul Khadim ma nga nee toog Serigne Abdoul Aziz Mbacke xalifab Serigne Bassirou Maguette Lo mi ngi nii toog Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abo Madiana magam ju baax ji yebal ko fi Serigne Abdoul Aziz mi ngi nii ci jataay bi Serigne Abdoul Aziz Mbacke di xalifab Serigne Ahmed mu Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi ci jataay bi nee na ñooñu mu lim ñëpp nag kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ànd nga ak sa njaboot ak ñi nga xam ne ñoo doon nuyoo léegi muy seex yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na sëñ Lamp Diop mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Ñaan Diop Serigne Sidi Amar xalifab sëñ Modou Amar Serigne Abdoul Aziz Diop xalifa Ndiobène Kunta ak lenn ci njaboot gi nga xam ne Mbàkke ñoom ñëpp min nañ leen fii ci sa kippaar sëñ bi nag ñëw nin ko baaxoo defee ci bis bu màgg bu sell bii nga xam ni kenn ku ne xam na ne mooy bis bi gën a màgg te gën a rëy ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bee ko bindal boppam wax ko ñaanoon ko yàlla sunu borom it nag dénk ko sunu kilifa gu baax ga gu sell ga muy Cheikh Moustapha Al Karim moom mi nga xam ni moo ko njëkk a woote te lim ci wax lépp ci aw yiw ak ci lu baax lépp tënku woon ci ndigalul sëriñ bi mu ko daan doxal nga xam ni jëmm la woon joo xam ni moo ko Cheikh Moustapha Al Karim moo soob yàlla sunu boroom mu doy ku tedd ki mu tànn ko yan bu rëy bi nga xam ne moom la sëriñ bi yan woon nag Cheikh Moustapha doy ko ci lool mu ne ko tegg ci bopp Cheikh Moustapha te bi mu yenoo yan boobu nag nee na jëyaaluwul de dangaaluwul ba yan bi mu indi ko fi mu ko war a indi tey mu egsi fi te la ca jiite woon nag bokk na ci ginnaaw bi mu ko dénkee lislaam ji dénk ko jëmmi boppam ja ni ko bu dogalub suñu borom bi agsee Tuubaa la na nga ko defee nii ma ko bëggee te bu xaddamu nee na ni ko loolu nag boo ko defee Mbàkke sa lépp ci la nekk waaye Cheikh Moustapha nag ca mat ga ba ko sëriñ bi joxee ndigal ni ko bis sangam daal bu agsee na nga ñëw de bi mu ñëwee fekk loolee am Cheikh Moustapha ànd ak dalam ak mat ak fit ak jàmbaar
bali ko sëriñ bi bëggoon mu def ko nag ko sëriñ bi waxee woon te xaddamul nee na mu wuutu sëriñ bi ci njaboot gi te li ci jiitu nag mooy njabootuk boppam nga xam ne ay rakam lan ay góor nekk ci ay soxna nekk ci te ñi ci ëppoon nag booba ci njàng lan tolloon de waaye kenn ku nekk Cheikh Moustapha taxawu la ba nga mel ni moom kum ca war a jàppale nga ami tool yoo war a liggéeyee Cheikh Moustapha jàppale la ci loolu nee na soxna itam kenn ku nekk Cheikh Moustapha taxawu la ba nga mokkal sa alxuraan xam sa diine mu xool ka yàlla ci yow mu boole la ak moom nee na li waroon sëriñ bi di ay rakam tey waajur ci ñoom kenn ku nekk lay àq ci yow Cheikh Moustapha jox na la ko ba noppi féete la ci taalibe fa la sëriñ bi féete woon loolu la taxawoo woon ba taxawu dëkk bii nga xam ni jumaay Tuuba la ca nekk ci ay fitna ak xeexi tubaab yi ak seeni gàllankoor mu taxaw ci rek ba loolu lépp am kon daal ñu ngi koy fàttaliku di ko sargal loolu nag di am nee na waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp doon ko doxal te nii rek la mas di demee nag ndax ku ci mag rek ñi ci des fekk si la te yàlla sunu borom mii dogal yow Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yaa ni ci kanamu bopp njaboot gi de xel yëpp dal ci yow lool Mbacké ndax saw melokaan ak sa njàmbur ak sa dox ak saw doxalin ak melokaan wi nga mel Mbacké nee na ndax nga am kilifa mu mel ni mu war a mel nekk ci la mu war a nekk nee na te ñàkk am kilifa munta ñàkk moo tax Mbacké xel yi dal na ci yow de Cheikh Moustapha Mbacké jëwriñu sëñ Baara mi ngi dal la xelam ci yow bu baax ak mboolem njabootu kër gi yëpp di ñaan Mbacké nga yàgg fi lool ndax barki dem bu li nga def woo njaboot gi yëpp nga xam ni kenn desul nga wax leen li nga leen wax tàmbalee ko ci bis bu sell bi loolu ñu ngi koy doxal ci biir doxin wu rafet ndax njaboot gépp àndaat nanu ñu ànd ak sëñ Ousmane Gaynde Fatma mu baax mi sëñ Cheikh Aliou ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ñëwaat ci Cheikh Moustapha mu jiite ko ñu waxtaanaat gën a fas loolu ngir gën a jàppoo ndax loolu rek moo fi nekkoon waaye doxin wi nag dal na xel de te nag Mbacké yaakaar yëpp gën naa dolli ku ci gën naa dëgër Cheikh Moustapha nag fas na yéene lépp lu mu fi fekkoon da koy yokku rek te dina ko feddali ànd koog njabootu sëñ Baara gépp Mbacké nag ñu ngi sàkku ci yow Serigne Cheikh Bombali nga ñaanalal nu Cheikh Moustapha Mbacké ñaanal njabootu sëñ Baara gi yëpp ndax Cheikh Moustapha day kilifa la goo xam ni Cheikh Sidi Muxtaar moo nu ko tànnaloon am lum ñu ci waxoon nag bi nu ñëwee fii ca bu njëkk fekkoon fa seen waajur wa Cheikh Sidil Muxtaar waxoon nanu ko seereel ko la Cheikh Sidil Muxtaar waxoon ci Cheikh Moustapha jëwriñu sëñ Baara te mooy yaakaar rek waaye da daan wax ni kër sëñ Baara gii nu ma koy def waaye am naam Cheikh Moustapha doy na ma sëkk bu ngeen àndee ak moom rek li ma bëgg dinaa ko am njaboot gépp nag ànd nañoo ak Cheikh Moustapha kon sëñ bi ñu sàkku nga ñaanalal ñu Cheikh Moustapha ñaanal njaboot gi ndax sa maam ju tedd ja lii rek la daan ñaan da daan ñaan ni sunu borom na nga ma may sama njaboot gi yor melokaanu xorondom ndax xorondom daa am lu ci yàlla def ci ay misaal nangoo liggéey nangoo am kilifa nangoo toppante loolu da ko def ci xorondom de kon njabootu Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara adduna bépp xam nañ ni ñi ngi noonu benn dank lan benn say la genn kurus la tege na ci sa loxo yow sëñ Cheikh Bombali kon daal Mbacké loolooy bés bi ñëw siyaar la incha allahu rabbi di sant bu baax Mbacké ak njaboot gi nee na mi ngi bàyyee li ci des nag nee na Serigne Modou Bara mu sëñ Abdoul Khadim àggale ko bisimilah Mbacké kaddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh Mbacké yow Serigne Cheikh
Mbàkke yow mi nga xam ni yow la sunu boroom dogal tey penc mii ak moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara male nga nekkal fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha sa jëwriñ ji la nekkal Guy Mbindit nekk ci sa kilifteef ànd ak bokkam yëpp ak ñi mu yilif ñëpp ak jumtukaayu Guy Mbind yëpp muy seex yi ñëw ziyaara si la ànd yow ci bis bu màgg bii nga xam ni bis bu rëy la ci lislaam di bis bu rëy ci yoonu murid Cheikh Moustapha yanu woon ko sëñ Touba téeñal ko te ku sëñ Touba téeñal mu woyof sëñ Moustapha lim lay jëkk a ñaanal mooy yan bii yàlla na la sëriñ Touba téeñal yàlla na la Cheikh Moustapha téeñal yàlla na la sa maam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké téeñal jàpp ci yan bi nga yàgg fi lool bokk yëpp yéene nañ la ko taalibe yëpp yéene nañ la ko yoon wi yëpp yéene nañ la ko ngir sa melokaan ak sa taxawaay ak sa dal ak sa nangoo liggéey ak di yare ak di wanew yoon ak wuuf sa njaboot te mate ko sëkk xam nañ ci lu bari bis bii nu dëgmal di bisu Serigne Touba di bis bu màgg ci lislaam ñu ciy fàttaliku dikkuk Serigne Touba ci Touba ñu bari dañuy wax ni bisu génn àdduna kenn du ko màggal ndax bisum naqar la waaye bis bii ngay màggal du bis bi Serigne bi génnee àdduna bis bi ñibbisee Touba la kenn màggalul bisum naqar bisum mbégte la wali ci alil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaxa yàlla mafraxa la sëñ Touba wax dafa bindoon wax ni diyaafatul ilahi wal muxtaari liya tawajjahat bila stitaari bis bi ma sama borom di ganale ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam agsi na te bu agsee du ma ko nëbb ñëpp a koy yëg kon bis bi ñëpp a ko war a yëg bi la stitaari la wax diyaafatul ilahi wal muxtaari liya tawajjahat bila stitaari ngan gi agsi na ngan gii nag mooy isruuna muharram bokkut ak bis bi sëñ bi génne àdduna bisu mbégte la di bis boo xam ni ñi andi woon Serigne Touba waxuma sax nit ñi waaye jinne taalibe jinneem yi ak malaayika yi waxtu woo xamante ni bis bi dellu si na dañuy dellu si Touba di màggal sëñ bi di béggee bis bi bis boobu nag moo dëgmal si sëriñ bi waxoon ko Cheikh Moustapha comme ni ki ko sëriñ Cheikh Thioro waxee léegi mu leer nañ ñi bu agsee na nga ma yóbbu Touba te it waxoon na ni këram lay mujj moom sëñ Touba te loolu moo ko bindoon akramani bila xuruji watani bila xuruji badani min watani li nafaay ahlil mudduni sëñ Touba daf ni sama kër lay mujj ay këram nag daf daan ko tudde tur yu bari mawtin dana wax mawatin di wax mawadaa yi di wax mashakir yi di wax manasil yi di wax duyuur yi xaala bi muy jëflante ak yàlla waxtu wuy sanc kër wala muy tudd doom ca na muy jëflante ak yàlla fa mu toll tur woowu lay jëfal lay andi looloo andi Abdul Quddus looloo andi Abdul Xaadir looloo andi Abdul Samad muy jëfandikoo yàlla ci xuddusiya xuddus lay jëfandikoo moo tax bi muy sanc kër gi daarul xuddus la wax boobu ci xudsiya lay jëfandikoo lay jëfandikoo digganteem ak boroomam léeg-léeg këram mu tudde ko mashakir yi bu nekkee ci martaba boo xamante ni ci sant sun borom la buy sanc kër mashakir la koy tudde mashakir yi ci la doon wax ni ila tawadii ila mawadii yaqudullahu asrara la ilaha illa allahu fu ma jaar bàyyi fa dara bu jaaree ci àll njàmbur wala kajoor garab gum julli ñu teral garab ga teraanga jee ma ngay tàmbalee ci moroomi garabam ya ko wër la ñuy daal di dagg wadde ko moom di xaar jumtukaay yuñ ko mën a suturaale am waaye ay nawle garabam yooyu la ñuy dagg wadde ko loolu na ku koy def ci garab yaakaar naa war nga koo mën a def ci doomu aadama te def na ko ci doomu aadama boobu ñëpp tekki seen bët kon bis boobu sëriñ bi ñëpp yéene na la taxaw gi nga koy taxaw ndax day lu am solo loo xam ni dafa tàmbale woon ci Cheikh Moustapha bi mu ci jógee mu jaar ci Cheikh Ahmadou Mbacké ku mat rek a mën a wuutu ku mat sëñ bi ndax ku manqué ba wuutoo ku mat lu bari day dellu gannaaw te mbirum sëñ Touba amul dellu gannaaw Cheikh Moustapha mat moo tax mu wuutu sëriñ Touba sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mat moo tax mu wuutu Cheikh Moustapha al Karim dinaa ci wax tuuti rek boo gisee màggal gi dafa bari ay tur bokk na ci ay turam màggaluk sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma am na at moo xamante ni dafa daje woon ay élection ñu ni nañu fomm màggal gi
sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke taxaw ci ni kenn du ko fomm ci at moomu lañ ko tuddee màggaluk sëriñ Cheikh ku ñuy wax Kamal Fall doonoon sab taalibe di taalibe kër gi taalibe sëriñ Mbacke soxna loo mooma masa wan journal bi nga xamante ne ci lañ bindoon loolu man liir naa journal boobu ñu ni tubaab bi dañoo bëggoon a fomm màggal gi ngi ak élection yu mu dajaloon sëñ Cheikh taxaw ci ni leen màggal gi de su ko fomm yitte la joo xamante ni lu mu leen jaral nanu ko woowoon nañ ci sëñ Cheikh ba gouverneur waxoon ko ni ko waxtu woo ko màggalee da nga ma gis sëñ Cheikh ni ko waxtu woo dikkee da nga ma fa fekk ku mat mooy wutu ku mat loolal nag di dox ba agsi ci Baye Ahmadul Maxtaar waxtu wu ne muy gën a jëm kanam di gën a màgg di gën a yaatu ba agsi ci sa loxo la maam ya yanu woon bàyyee yanu lépp nga doy leen ñu teg ko ci sa loxo Mbàkke yàlla na woyof toy ci daraja Cheikh Moustapha barkeb Cheikh Ahmadou Lamine barkeb borom Touba borom bis bi fan yi da ngaa def loo xamante ni ci taarix boo dellu soo ci mbirum Cheikh Moustapha ginnaaw bu mu wutoo sëñ Touba woo bokk yi teral leen diisoog ñoom xol yëpp dundaat wa nasaxnaa maa fi sudurihim min ghillin barki dem boo njaay da nga ko def njabootu sëñ Baara gépp te Cheikh Moustapha defoon na ko ginnaaw bi nga xamante ni sëñ bi ñibbisi na Touba lu mu defoon dajale bokk yëpp dajale cheikh yëpp yendoog ñoom nii nga yendoo woon ak noonu bañ demee ba ngoon mu waxtaan ak ñoom ci biir waxtaan wa kilifa ma ko nettali goo xamante ni sëñ Touba daf ko ñoroon liggéeyub sëñ Touba bi ñoroon ko ba mu demee ba ca ngoon nga bokk na ca waxtaan wa lii may bëgg a wax rek biñ demee ba muy wax ak nit ñi daf ni leen man de yéem naa sëñ Touba ndax man ak sama rakk ju baax ja Cheikh Mouhamadoul Fadal ku baax ki danoo mas a wax ni nu nit ku yiiw war naa mën a jëfandikoo ci ndab ba regg te digg tëngam du taq Cheikh Moustapha ni man de seetlu naa ne Serigne Mourtala bi muy xéewlu ba ni mu bàyyee digg loxoom taqul sëñ Touba day yar ci saahir di yar ci baatin ndax bi mu nu koy wax Cheikh Mourtala fekkewu ko te na sëñ Touba waxoon noonu la jëfandikoo ak yeneen yu bari yoo xam ne am na ci jataay boobu muy jataayu teraanga bii nga nu defaloon barki démb di ñaan yan bi yàlla na woyof toy bis bi bisub tawfeex la nun ñëpp noo ngi ko ànd ak yow ci xol yu sedd guy xol yu set wecc te diggante ñaari kër yi day genn kër waaye ña ko séqoon ñu soppante woon la ñu nawloonte woon la ñu bëggante woon la maa ngi gis benn lettre boo xamante ni Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara moo ko bindoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ca ginnaaw lettre ba ca la ko Cheikh Moustapha tontu lii may wax ci mbindum loxo Cheikh Moustapha laa ko gise Cheikh Moustapha bi muy tontu Cheikh Mouhamadoul Lamine daf ko ni bismillahi rahmaani rahim fa salaamun asna wa tahiyatun xusna min katibi hasihi alxuruf Mouhamadoul Moustapha mujibuha al i'lam bi anni waqaftu ala karimi kitabik walladi si kitabik wa kuntu usarru aydan fi mulaqatika li tuulil ahd walakin athunnu anni la ubti'u huna waxtartu liqaa maaka fi Touba aw fi husni maab Mouhamadoul Moustapha wasalaamu aleykum Cheikh Moustapha daf ni maa ngi yëkkati nuyoo yu gën a kawe yi gën a sell muy nuyoo yu bàyyikoo ci Mouhamadoul Moustapha jëm ci Mouhamadoul Lamine li ko waral dama lay xamal ni la leetar ba nga ma bindoon ak wax ja na nga ko waxee neex na ci sama xol neexit woo xam ne mënatumaa toog te gisuma la wa ni ko maa ngi lay xamal ni fii ma nekk dootuma fi yàgg diir bu gàtt dinaa ñëw Touba wala Husnu Maab te Husnu Maab mooy Tindodi balaa yàgg dinaa ñëw Touba wala Husnu Maab fu ma fi ñëw danaa woo ñu daal di gisee loolu moo nekkoon ci seeni xol loolu dañ ko doon dund buñ ko bindee bàyyi fi njaboot gi des fi nii ñu fi desee war na ñoo xam li sun maam yi seqoon war nañ koo gën a dundalaat bu baax te yow jàpp nga ci jàppin wu rafet gën nga koo yaatal gën nga koo dundal yàlla na yàgg lool yoonu murit wépp a ngi ànd ak yow kër sëñ Baara gépp a ngi ànd ak yow ñi ngi lay sagoo te ñaan nga yàgg fi lool yàgg a taxawul liggéey bi ñi ngi balu ak di jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.